ay ja doore ko askanuk Sénégal ma mujjee yéembu ci Cheikh Oumar Diagne laa la wax Cheikh Oumar Diagne nekk ci miim réew di def lu ko saf di wax lu ko neex te dara du ko ca fekk yootul tribune yéene kaay nee na Cheikh Oumar Diagne defati na de waxati na ay bal laa la wax nii Cheikh Oumar Diagne dajjeeti na beneen paquet laaj ma lu mu wax bi la yoon nee na sunu maam tirailleurs yii waaw tirailleurs sénégalais ay traître la ñu waa wax déet waay dama ne déet waay waa Cheikh Oumar Diagne nii moom lu ko dal nee na tirailleurs sénégalais yi laa la wax ay traître la ñu yéene kaay groupe des médias ni lii moo yéem askanu Sénégal la nation sous le choc askan wi kon ne Cheikh Oumar Diagne mii waa dama ne nii la nu kaa bàyyi waa ji nii la nu kaa bàyyi waa kii moom dama ne lu mu xamal Ousmane Sonko rek wala Diomaye ba lu ko neex wax lu ko neex def te dara du ko ci fekk tribune yéene kaay mooy sampaaw laaj de nee na Cheikh Oumar Diagne mii waa dama ne ku ko ngemb wala dafa am bàjjan ci miim réew ba naan kaan bu fekkee yaa wax yaa tey yéene kaay groupe des médias ne ko kon Cheikh Oumar Diagne mii yebul askan wi de déedéet yebul askan wi dama ne yebul kenn ku dul président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne togg na ba yekk moom Cheikh Oumar Diagne tubb suuf naa di ko ciy xëpp waaw barki déem boo Njaay moom président Diomaye Faye laa la wax moo fi doon darajaal sargal sunu tirailleurs sénégalais yi ba mu jaraloon kat defanteex waa France président Bassirou Diomaye Faye teggeegul ay bâcham sax laa la wax moom Cheikh Oumar Diagne daa di dikk ne ko président laa la wax ñii nga doon sargal ay traître lañu laa la wax ji ne lii lay nuru dama ne lii lay nuru laa la wax sig misaal surtout tirailleurs yi ci l'indépendant yéen a kaay nee nañu Cheikh Oumar Diagne mi nag jot na nag ñu daj ko ci bantam ndax Cheikh Oumar Diagne mi kat lëf la dama ne lëf la de yara di ko na ba yegg ci lool waaye bii la yoon du jàll surtout tirailleurs yi seen mbootaay nee nañ dañu koy porter plainte laa la wax plainte ba ci l'info yéen a kaay ba nee na COD mi di Cheikh Oumar Diagne mujj naa doon bëñ buy metti laa la wax ci président Bassirou Diomaye Faye laasana gaañi saaxo ci yéen a kaay ba waaw l'indépendant yéen a kaay mu nga sëy dëj Cheikh Oumar Diagne ci àndam nee na ka traître weesuwul doon lâche mag mu xabati di jéem a toroxal ay gor ndax lan utum tur te boo seetee ba sa biir doo tous Assane Diome Ndiaye feelu ko ca wet ga nee na waa ji moomin la waay ma xam ne kon daa juwaat le histoire yi laa la wax tirailleurs sénégalais ak njaayum jaam nga kon Cheikh jàngi waatal la